mooy dama doon jàng diinay àddina ma bind ci bouddhiste benn jàngu moo nekk ca kaw ñu ko dee Tajzak ma dem fekk Bouddha di wax ma ne Bouddha waxul ay bon ngeen ci def ngelaw bi te jugu muy piip piipi du benn dëgg ci saase ñu daan ëpp nañ ko ñu ne nag comme guddi na nañ ko bàyyi ba suba ci laa dogu ci yàlla ma ne ko yaa Cheikhna yaa Jeylaani bu fekkee man dëgg la fenn amu ci man sa deret la ak réew ma di Sénégal fañ la teg da nga nangu sama deret tuuru fi sa jom dana ko paase glace moo jóge ci kaw montagne laa ngi toj fi ñu ma tëjal maa ngi ni di ko nettali tey jàngo ba ñu ngi ko dee Tajzak réew moomu jigéen bu jëkkëram faatu woon dañuy gas lu mel ni foos jigéen yëpp toog tàllal seen tànk ñu teg néew ba seen kaw suul leen ñu ngi dund yaa lii jàmm la dëkk ñu ngi ko dee Népal seen capital mooy Katmandu te lii ñu ngi ko tàmbalee bàyyi 1920 amagul téeméeri at 2020 lay am benn siècle kon yàgguñ ko bay est-ce que l'islam nangu na loolu arab yi ñoo doon suul seen doom yu jigéen ñu ne dañuy daw gàcce ak li mu leen di teg ci ay dépense yàlla wàcce aaya ci sourate iza samsu kuwirat wa izal maw'udatu su'ilat bi ay zanbin qutilat xale yi ngeen di rey bu ngeen taxawee yowmal qiyaamati nga bëgg a jéggi siraat mu poñe la na yàlla sama bàyyi moo ma rewoon dana la yey de looy wax keroog alquran jël na saar lëmm tuddee ko jigéen mooy sooratu Mariam tawraata amu ko évangile amu ko bible amu ko zabura amu ko suufi Ibrahima amu ko l'islam moo jël saar tuddee ko yaay Mariama sooratu Mariam lan ngeen bëggati yaay Mariama am na yonent yoo xam ne juróomi yoon la ñu leen tudd ci alquran ñii fukki yoon waaye yaay Mariama alquran mi ngi ko tudd fanweeri yoon ak ñeenti yoon 34 fois yaay Mariama di yaay yonent Yàlla Isa alayhi salaam lan la ñu bëggati ñi gën a am tur ci àddina bi te seen njaboot des ba léegi mooy ñetti yonent yi yonent Yàlla Moussa ba léegi diinaam am na ñu koy topp mooy judaïsme am na chrétiens yi ñoo topp Isa ak musulman yi mooy jullit yi waaye ñetti ñi nga xam ne ñoo gën a doon ay ponkal ay kàndee ci àddina bi góor musu leen laal ci yar leen yëpp jigéen la yonent bañ ko ëmbee ñetti weer la baayam faatu ñaari weer jëm ci ñetti weer kon ku gisul baayam na ko baayam di yare. bu fekkee yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo yu am solo rek lañuy def kon abonné wu gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu dugal rek nga am ko ci YouTube directement wasalaam. mooy dama doon jàng diinay àddina ma bind ci bouddhiste benn jàngu moo nekk ca kaw ñu ko dee Tajzak ma dem fekk Bouddha di wax ma ne Bouddha waxul ay bon ngeen ci def ngelaw bi te jugu muy piip piipi du benn dëgg ci saase ñu daan ëpp nañ ko ñu ne nag comme guddi na nañ ko bàyyi ba suba ci laa dogu ci yàlla ma ne ko yaa Cheikhna yaa Jeylaani bu fekkee man dëgg la fenn amu ci man sa deret la ak réew ma di Sénégal fañ la teg da nga nangu sama deret tuuru fi sa jom dana ko paase glace moo jóge ci kaw montagne laa ngi toj fi ñu ma tëjal maa ngi ni di ko nettali tey jàngo ba ñu ngi ko dee Tajzak réew moomu jigéen bu jëkkëram faatu woon dañuy gas lu mel ni foos jigéen yëpp toog tàllal seen tànk ñu teg néew ba seen kaw suul leen ñu ngi dund yaa lii jàmm la dëkk ñu ngi ko dee Népal seen capital mooy Katmandu te lii ñu ngi ko tàmbalee bàyyi 1920 amagul téeméeri at 2020 lay am benn siècle kon yàgguñ ko bay est-ce que l'islam nangu na loolu arab yi ñoo doon suul seen doom yu jigéen ñu ne dañuy daw gàcce ak li mu leen di teg ci ay dépense yàlla wàcce aaya ci sourate iza samsu kuwirat wa izal maw'udatu su'ilat bi ay zanbin qutilat xale yi ngeen di rey bu ngeen taxawee yowmal qiyaamati nga bëgg a jéggi siraat mu poñe la na yàlla sama bàyyi moo ma rewoon dana la yey de looy wax keroog kon jigéen dafa l'islam dafa ñëw décoloniser jigéen génne ko ci njaam yóbbu ko ci ngor jëlee ko ci ndóol yóbbu ko ci regg jëlee ko ci tumaranke yóbbu ko ci wéttaliku kon jigéen amul xaar ma yàlla ci l'islam da ko yëkkati daal ko kam-kam la yóbbu ko ci kaw alquran
jël na saar lëmm tuddee ko jigéen mooy sooratu Mariam. Tawraata amu ko, évangile amu ko, biibul amu ko, zabura amu ko, suufi Ibrahima amu ko. L'islam moo jël saar tuddee ko yaay Mariama sooratu Mariam. lan ngeen bëggati? yaay Mariama am na yonent yoo xam ne juróomi yoon la ñu leen tudd ci alquran, ñii fukki yoon, waaye yaay Mariama alquran mi ngi ko tudd fanweeri yoon ak ñeenti yoon, 34 fois. yaay Mariama di yaay yonent Yàlla Isa alayhi salaam. lan la ñu bëggati? ñi gën a am tur ci àddina bi te seen njaboot des ba léegi mooy ñetti yonent yi. yonent Yàlla Moussa ba léegi diinaam am na ñu koy topp mooy judaïsme, am na chrétiens yi ñoo topp Isa ak musulman yi mooy jullit yi. waaye ñett ñi nga xam ne ñoo gën a doon ay ponkal ay kàndee ci àddina bi góor musu leen laal ci yar leen yëpp jigéen la. yonent bañ ko ëmbee ñetti weer la baayam faatu, ñaari weer jëm ci ñetti weer. kon ku gisul baayam na ko baayam di yare. mu ànd ak yaayam juróomi at jëm ci juróom-benn at yaayam faatu, ñu jox ko Ummu Ayman moo ko yore ba mu am ñaar fukki at ak juróom mu jël Xadijatu toxu kër Xadijatu ba am ñeent fukki at yàlla yónni ko mu am juróom fukki at ak ñaar Xadijatu faatu mu gàddaay dem Madina. ana fan la góor dugalee loxoom ci Seydina Muhammad? amul. yonte Yàlla Isa far moom amul baay sax tey doomu yoon ah. Mariama ak Isa ba Isa làqu ñu teg ay at Mariama soog a dem te seetal Isa tey li ko topp ci ay nit passé na 1 milliard. Seydina Muhammad ñi ko topp dem na ba 2 milliards tey. Moussa naka noonu yaayam kese rek. kon ku bëgg a delloo jigéen gannaaw ne ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee dafa mel ni bu ngeen jàngee science naturelle garab yi nekk fi gën a wow ci désert bi dañuy am dëkk pour ñu am mën a résister. garab bu amul dëkk du mën a résister tàngoor moo tax garab yi gën a métti dëkk yëpp fa ñu nekk moo ci savane yi moo ci désert bi. gisoo tàndoor ma ni cat yi dafay jàmm, gisoo werek, gisoo déggu suuruur. garab yi am dëkk yëpp pour ñu mën a résister la. jigéen bu amul woon ween muy déchargé wu température bi ko yuuram di jox du ko jig dafay judd rek dee benn yoon. yàlla def ko ay ween yooyu bën yi nekk ci ween bi ci lay sànnee tooke yi ak dangar yi nga xam ne yuur bi mi ngi koy yebal ci biir yaram. weer bu nekk mu mun a jigéen kese bu ko yàlla bàyyoon mun na jur juróom-ñetti téeméeri doom. ovule yi nekk ci ndiggam waaye yàlla di ko def règle par weer mu ëmb rek juróomi doom taxaw wala ñaari doom taxaw wala fukki doom taxaw te loolu néew na. ovule yi nekk ci ndigg doomi aadama bu ko yàlla def loon ween rek bàyyi ko ni góor jigéen du doon amati. aadama rek moo doon am xawaa sax doon fala mbir mi di yem benn yoon. kon buñ noon ween jigéen ni mu sëggee noonu la xelam sëggee déedéet. góor doole kàttan xalaat, jigéen xalaat pexe. kon fi góor yam fa la jigéen tàmbale. kàttan doole xel, jigéen xel pexe. yii nag bu àddina bu àndee rek lépp daal dina ñooy aw yoon. dossier yi gën a métti ci àddina bi jigéen moo ko géré woon. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ ko génnee Màkka fi maamam yëpp tëdd mu daw dem Madina benn ca juróom-benn at ba mu gént ne dafa gis dugg na Màkka. saxaaba yi ne ko nañu dem dëgg la li nga wax noonu la mu ne waxuma leen ne ren la de dama ne gént na. ñu ne ko foog ñu dem yow loo gént nang noonu la moo tax kilifa buñ ko di forcer bu bañee nañ ko di bàyyi ndax xamaguñ ban cause la ban contexte moo tax mu def li. mu ànd ak junni nit ak ñeenti téeméer ñii na junni ak juróom-benn téeméer la bañ ñëw ba Hudaybiya lu dem ci ay 20 kilomètres balaa ngay dugg Makka waa Makka ne lii duñ ci dara doo fi dugg mukk. ci gàttal coow dem kaw coow dem suuf ñooy dañuy signé benn pacte bàyyil ba déwén nga ñëw ndax li def ñuy déranger rek génnee woon nañ ko ànd na doole dugg. lan lañ doon bind bokk na ca lañu bind ngir gàttal ku jóge ci yow bu ñëwee ci ñun duñ ko delloo nag ñu ko waaye ku jóge ci ñun ñëw ci yow nanga ko delloo waaye ku jóge ci yow ñëw ci ñun duñ ko delloo. ah yonte loolu nag lan la Ummu Salama daal di ko wax ne ko nangul mu ne ko yaa ko wax de soxna mu ne ko nangul yonte bi signé sahaaba yi génn rimóori naan yonte bi waxu jigéen rek la topp
dem na signé pacte fu ñu jëm ku jóge ci ñoom bu ñëwee ci ñun nañ ko dellu te ku jóge ci ñun bu demee foofu ñoom duñ ko dellu mu ne kaay waxal gaañu ñu ngi mooy tàmbalee di ngat de mu ñëw mu ne ko wax mu ne damaa xam ne yow Muhammad ku xas a ñam sa mbaax xam sa yiw sa ragal yàlla sa tabe sa yiw ku xas a gëm boo ko delloo dafay doon sa ambassadeur mu tasaaral dafa bu diina xamuñ liñ def waaw te ku nekkoon ci yow ba xam la du lay bàyyi bay dem ci ñëw nee nañu mbaam bu lekkee lem dafay dee waaw parce que lem moo dàq ñax dootul bëgg a lekk ñax te kenn mënta am lu suur fa am ci lem kenn du ñam Seydina Muhammad di ko bàyyi di dem feneen dossier boobu ci la yonante amee chance demante tàmbalee am ñuy làqatu di tuub nekk Makka di tasaare diina ñu teg ci ñaareet la yàlla soog a àndee fatu Makka isa jaa nasrullaahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fii diinillaahi afwaajan kon dossier boobu jigéen moo ko géré woon lii xew na ci àddinay lislaam am na benn jigéen kooku moo doon fu raxasal Seydina Muhammad kawaram ñu ko di Ummu Atiya moo ko doon joosal tànkam di dindi fett yi boo xam ne bu ngeen demee def ko de déedéet yemal ci sa soxna kaay bësal ma kaay nangamal ma c'est pas sûr Ummu Atiya ndeysaan bu gisoon Seydina Muhammad mu ñëw ne ko sa tànk yi de fett na mu jël kii daal ko boosal waaw balaa may wéy danaa fa jaaral dara ngeen xam jigéen boobu lan la jëriñ ummatu Muhammad ñeent fukki hadis la mokkal ci Seydina Muhammad turam dëgg-dëgg mooy Nusayba bintul Haris bun Kaab bu yonte woon ne armée mooy jël médicament yi topp leen ku gaañu moo lay faj yéen temps mu ñëw yendu si kër Muhammad fóotal leen amoon na borom kër li ñuy tudd na jigéen yi dañuy dugg néegu njulli moo ko doon def danaa ko leeral lan moo tax parce que tubaab yi ci loolu la ñuy jaar tey bëgg a dóor l'islam ne dañuy xarfal jigéen ñi l'islam àndiwu ko fii la ko fekk ñu bañ a tilimal deru l'islam danaa ko leeral ci kanam Ummu Atiya lii lu fi jaar la jóg loolu conférence njëriñ bi mu jëriñ laa bëgg a nettali moom bu doon sang néew day fekk yenn néew yi dañoo yàq seen bopp ci cabinet ci saw woccu nañ ba yàq miir bi boori nañ ba pajaas bi yëpp yàqu na te nit ki nag dund nga ba dara desul dee nga ànd ak sa honneur waaye nga dem ba bëgg a dee nga yàq pajaas bi yëpp ci dem àll yàq lal bi yëpp ci saw miir bi yëpp nga wocc ko njëganaay bi yëpp nga bori ko ndeke ñeent mbir moo koy def rawat na ci jigéen la gën a bëri moo tax may laaxe biir encore leeral ko pour bu ma fi jógee dootuma ko waxaat ndax wax naa ko waxaat ko sama sago kuy dee nga ànd ak sa dignité ki lay jegeñ du la seexlu du tufli du jël ay mentalaatu di ko def ji bakkan boo demee ci morgue yi ñii sang néew ni ñu sonne da ngay ñëw di sang nit fekk yàq na boppam yëpp ci sobe bu mag bi lal ba mu tëddoon yëpp saw na ko ba muy senn ci suuf miir bi yëpp salte na xanaa ñu dem jënd omo raxas ko njëganaay yi kuñ ko saxaat doo ko jël xanaa nga dem cuub ko lépp nekk na ay bori wattaqu yawman turjawna fi ilallah bés bu mujj boobu li lay gàcceel daw ko bés bu mujj boobu li lay toroxal daw ko lii yàq sa bés boobu te ñii sang néew am na ñuy nettali de bañ koy sang malaanam yëpp cabinet lañ ci fekk bañ koy sang di ko génne lal baa ngi siit saw néeg ba xanaa ñu penti ko lépp miir bi dafa yàqu ndeke jigéen ñi la gën a daw dana dal góor mais boo seetee ñi mu dal yëpp téeméer bu nekk daanaka juróom-ñetti fukk yi jigéen lañu ñaar fukk yi mooy góor ndeke juróom yi moo koy war ñeent yi moo koy waral nga nekk waaba jiba mbaa nga nekk karabaane wala nga nekk pànk mbaa nga nekk gànc boo nekkee soxna nag nga mucc ci waaba jiba mooy kan yaa ngi sëy ci kër gi waaye jabaru papa nga ak yele bu sa yaay jëkkër bu wootee nga daw ñëw sukk jël ndox jox ko doo ko xool sa yaay nga njëkk koo fóotal sa borom kër mi ngi toog fële bu ne benn nga na ñaar bu tëddee yóbbu bopp penk nga tëdd yóbbu sa bopp sow
boo yekkal say goro nga upp ba mu sedd guy góor gaa ngi ñaag rek sa jëkkër mu tàng rip ba muy wiccar loxo bu ne lii nag nga ne ko bu la neexul bàyyi yow noo mu ne lii mu ne fase ma bu du yow sa morom yaa ngi seel papam yaa ngi seel yaayam waaye moom seeloo def na li mu mun yëpp wax na li mu am yëpp xiifoo maro du sa kër du sa dara waaye bu ne la lii jant la nga ne ko weer bi bu ne lii béy la nga ne ko xar bés bu kooku ñëwee wokk boppam ci eti papam wala yaayam ne sama soxna si de man dama ko bëgg a yeewe nga ne boo ko yeewee ma ànd ak moom kii mooy ngeen ci jigéen kii mooy waaba jiba mi ngi seel papa ak yaay te seelu borom këram kii bu dee dafa yàq boppam dana cabinet wala mu saw wala mu bori wala mu wocc bi yàq néeg bi yëpp ñëpp xam ne kii ndeke lii mu doon feeñal ci biti ak li nekkoon ci biir du benn lii mooy waaba jiba kon bu ñu leen a waaba jiba bañ leen de ñaareel gi mooy karabaane say xaritu jëkkër bu ñu teewee nga daw gàttul leen lal basang bi di leen xollil ay gerte di leen defal ataay sa jëkkër toog fal teg loxoom na cëy bu ma defaloon lii du la ko defal mukk moo tax góor ñi léegi gisoo ku judd rek bejjaaw problème yi rek la waaye sama bos bi nag bokk ci de déedéet soxna si dafay togg ba mu neex di ma jox yal na yàlla fay ko yàlla guddal fan macha allah xalaat bu ëpp dafay teel a bejjaawloo nit ak ngay liggéey ci géej wala xam-xam bu dem dayoo yooyu dafay weexal nit waaye ñu bëri kër boo duggee Dakar téeméeri kër boo gis juróom-ñetti fukk yëpp seen jëkkër mi ngi ci cimetière yi waaw ñaar fukki borom kër yu jigéen rek nga subhanallah problème bu bëri bi mënatuñ ko dékku ñu ñaan yàlla dee benn ñu dem awa xariti jëkkër bu teewee ngay damm sa baat di jigéenal te sa jëkkër booy xam ngay xuural sa baat pour jéem koo déstabiliser mooy caravane pànk nag mooy kan mooy sa jëkkër nga teqali kook mbokkam yëpp teqali kook am di jàmbam yow kenn mucc ci waa ba jiba mooy kan yaa ngi sëy ci kër gi waaye jabaru papa nga ak yaay bu sa yaay jëkkër bu wootee nga daw ñëw sukk jël ndox jox ko doo ko xool sa yaay nga njëkk koo fóotal sa borom kër mi ngi toog fële bu ne benn nga ne ñaar bu tëddee yóbbu bopp penk nga tëdd yóbbu sa bopp sow boo yekkal say goro nga upp ba mu sedd guy góor gaa ngi ñaag rek sa jëkkër mu tàng rip ba muy wiccar loxo bu ne lii nag nga ne ko bu la neexul bàyyi ko yow noo mu ne lii mu ne fase ma bu du yow sa morom yaa ngi seel papam yaa ngi seel yaayam waaye moom seeloo def na li mu mun yëpp wax na li mu am yëpp xiifoo maro du sa kër du sa dara waaye bu ne la lii jant la nga ne ko weer bi bu ne lii béy la nga ne ko xar bés bu kooku ñëwee wokk boppam ci eti papam wala yaayam ne sama soxna si de man dama ko bëgg a yeewe nga ne boo ko yeewee ma ànd ak moom kii mooy ngeen ci jigéen kii mooy waaba jiba mi ngi seel papa ak yaay te seelu borom këram kii bu dee dafa yàq boppam dana cabinet wala mu saw wala mu bori wala mu wocc bi yàq néeg bi yëpp ñëpp xam ne kii ndeke lii mu doon feeñal ci biti ak li nekkoon ci biir du benn lii mooy waaba jiba kon bu ñu leen a waaba jiba bañ leen de ñaareel gi mooy karabaane say xaritu jëkkër bu ñu teewee nga daw gàttul leen lal basang bi di leen xollil ay gerte di leen defal ataay sa jëkkër toog fal teg loxoom na cëy bu ma defaloon lii du la ko defal mukk moo tax góor ñi léegi gisoo ku judd rek bejjaaw problème yi rek la waaye sama bos bi nag bokk ci de déedéet soxna si dafay togg ba mu neex di ma jox yal na yàlla fay ko yàlla guddal fan macha allah xalaat bu ëpp dafay teel a bejjaawloo nit ak ngay liggéey ci géej wala xam-xam bu dem dayoo yooyu dafay weexal nit waaye ñu bëri kër boo duggee Dakar téeméeri kër boo gis juróom-ñetti fukk yëpp seen jëkkër mi ngi ci cimetière yi waaw ñaar fukki borom kër yu jigéen rek nga subhanallah problème bu bëri bi mënatuñ ko dékku ñu ñaan yàlla dee benn ñu dem bu fekkee yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wu gaaw activé
cloche bi comme ça vidéo bu dugal rek nga am ko ci YouTube directement. Wassalam. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين